ci yoon bi ci li ma yaakaar Siteu bu antee ngi noonu xale bi nga xam te ne moo bëre woon ak Douglas bu Géejawaay Siteu bu antee ngi noonu xale bi nga xam te ne moom moo daanoon Zos bu jàmm gën Siteu bu antee ngi noonu xale bi nga xam te ne moo daanoon Modou Anta numéro 2 sans frontière Siteu bu antee ngi noonu xale bi nga xam ne barki Demba Ndiaye moo utilisé Ama bu Yaraax première défaitam xale bi nga xam te ni moom moo bëre woon ak Agogo daan ko jël bu rëy bi waaye Siteu bu antee ngi noonu xale bi nga xam ne barki Demba Ndiaye la am dam ci kaw Baye Ma Ndiaye numéro 2 di doomu Fass doomu Médina di doomu Grand Dakar te Fass mooy Grand Dakar di doomu Gueule Tapée xale bi nga xam te ne ci digganteem ak Baye Ma Ndiaye keroog mu wane ci loo xam ne ñëpp la bett muy ndaanaan tey mu war a bëre Petit Lo di jógee kër le roi des arènes xale boobu noonu ñu am yaakaar ci moom mu war a bëre Siteu bu anti doomu Fass bi waa Fass yàpp ko waa Grand Dakar yàpp ko ñu naan Fass mooy Grand Dakar waa Ndakaaru yàpp ko mu war a teewal Ndakaaru tey teewalul Fass de mais Ndakaaru lay teewal moom Siteu bu anti le grand champion xale baa ngi nii taxaw doomu Fass baa ngi nii le grand champion xale bi nga xam ne moom moo daanoon Agogo xale bi nga xam ne moom moo daanoon Douglas bu Géejawaay ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal wér waaye xale bi nga xam ne barki dem ci digganteem ak Ama bu Yaraax mu évalisé ko première défaitam ci digganteem ak Baye Ma Ndiaye numéro 2 Siteu bu ante ngi nii xale bi nga xam ne moo dëkk Fass le grand champion ndaanaan bu mag bi doomu ndayu Ada Fass doomu ndayu xale bi nga xam ne mooy dun bu Fass moom it tey mu war a bëre war a jàkkaarloog Ardo waaw doomu Fass baa ngi noonu barke Seydina Muhammad doomu Fass baa ngi noonu le grand champion. yaa ngi rek ci nga xool la ñu lay xool waaw ñu leen xool ci kaw ci kaw nga xool ci kaw waaw Fass waa xool leen waaw noonu la demee ak mbërë ngi nii le grand champion Siteu bu anti ndaanaan bi xale bi nga xam te ne moom moo daanoon Ama bu Yaraax xale bi nga xam te ne moom moo daanoon Baye Ma Ndiaye numéro 2 xale bi nga xam te ne moo daanoon Zos bu jàmm gën xale bi nga xam te ne moom moo daanoon Agogo xale bi nga xam te ne moom moo daanoon Douglas xale bi nga xam ne moom moo daan Baye Ma Ndiaye numéro 2 xale bi nga xam ne moo bëre woon ak Diop 2 bëre bu metti bi borom combat bi nga xam ne ñaari chute la am muy champion bu mag di ndaanaan xale bee ngi yëngal doomu Fass baa ngi nii le grand champion barke Seydina Mouhamed xale bi war a jàkkaarloog Petit Lo xale bi nga xam ne tey nee na Petit Lo noo def dama lay daan xale bi nga xam ne waa Fass ñu am ci moom yaakaar dégg waaw ba tey ngeen ni ko xale yi di waxee si Siteu la waaw xale bi yàgg dem na di leen indil ay ndam ci 12 combats 10 victoires muy ndaanaan boo xam te ne mbër waadaa ngi nii mbër ngi nii le grand champion Siteu bu anti ma ne ko mbër ngi nii le grand champion Siteu bu anti xale bi nga xam ne dafa am fu mu teg bëtam ci làmb nee na balaa mu am lu ko neex dëgg mu teg couronne bi ci bopp bi indil ko waa Fass xale bi nga xam ne tey moo war a jàkkaarloog Petit Lo Mouhamed Lo xale bi nga xam ne moo war a jàkkaarloog Petit Lo Mouhamed Lo xale baa ngi nii xool xale bi ni muy njëwgee xale bi ku ko xool xam ne kii du mbër bu màgg bëre kii ba mu nekkee xale lay bëre ba fi mu toll muy ndaanaan nekk xale di champion am gëm-gëm ci boppam nangoo entraîné nag ndax toujours rek ki ngay gis si état de forme bi du changé te day màgg ànd ak asam muy xale bu ndaw nekk xale boo xam te ne tey jii nii lamb munul dem bàyyi ko ndaanaan baa ngi nii kii moo amoon ndam ci Baye Ma Ndiaye numéro 2 xale bi moo daanoon Douglas bu Géejawaay xale bi moo utilisé Ama bu Yaraax première défaitam xale bi moo daanoon Agogo le grand champion kii moo daanoon Zos bu jàmm gën xale baa ngi nii dem nga dem ak Modou Anta numéro 2 sans frontière kii moo yàgg woon boppam ci wàllu lamb kii moo bëreeg Boy Diop 2 lamb ji am coow xale baa ngi nii le grand champion ndaanaan la ragalul de bu mag a ngi nii Siteu bu anti na ci gaay na ko gaay bàyyi xel ci kanam tuuti fii ak quelques heures dafa war a jàkkaarloo xale bi nga xam te ne mooy Petit Lo muy combat bu neex nekk combat boo xam ne amateur yëpp moom la ñuy xaar tey ci journée bi boobu mooy combat bi waaw dégg nga li gars yi di wax sama ginnaaw dana Siteu rek bu dem doomu Fass yi bilaay walaay taalaay noonu lay demee saa su ne
waaw waaw ba tey mbër mee ngi ñëw pour dugg si biir oto bi mbër mee ngi ñëw pour dugg si biir oto bi waaw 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 ñoo ko fa am ma ne ko ñoo ko fa am ñoo ko fa am waaw Siteu bu anti rek ñu dem gaay doomu Fass bi doomu ndeyu Ada Fass doomu ndeyu Ibou Afia doomu ndeyu Tonnerre 2 doomu ndeyu Ada Fass le grand champion xale bi nga xam te ne mooy borom le 19 war a jàkkaarloog Liss Ndiago ana Ada Ndakaaru ana Ada Ndakaaru le grand champion ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax waaw gaa yaa ngi nii de nekk ci aspect mystique bi duut sef seeni ñaan yi ñu daan def rek la ñuy def mbaa ñu yokku ci duñ ci wàññi dara ndax la nga daan def bay am ndam wallaay boo ci yokkul bu ko wàññi mbërë ngi noonu di ñëw mbërë ngi noonu di ñëw le grand champion doomu Fass bi ndaanaan bàyyi nii ku ko xool xam ne ragalul de kii ragalul fu mu jëm kii moo war a janoog Petit Lo te nee na ko lu coow lu bari bari dama lay daan Petit Lo ñi nga daan bëreel bii du yooyu Petit Lo man ak ñi nga daanoon dunu benn te bis bu arbitre soufflé ba ma dox wut si la nga dox wut si ma ji nga xam ne man ak ña nga daan bëreel dunu benn xale waa ngi nii di doomu Fass di ndaanaan ndaama laa ngi nii de barki Seydina Mohamed Siteu bu anti kenn du moom Siteu bu ante ngi nii le grand champion doomu Fass bi Siteu bu ante ngi nii Siteu bu ante ngi nii ma ne ko le bati de Ama bu Yaraax le bati de Baye Mbaye Ndiaye numéro 2 le bati de Zos bu jàmm gën ma ne ko le bati de Modou Anta numéro 2 sans frontière le bati de Agago le grand champion kii moo bëre Boy Diop 2 laa mujj am ñaari chute champion bàyyi nii ñu naan ko Siteu bu anti le grand champion Siteu bu ante ngi yëngal Siteu bu ante ngi yëngal le grand champion ndaanaan bi kenn du Siteu bu anti champion bàyyi noonu waajaa ngi waaj a dem champion baa ngi waaj a dem wuti ji stade arène nationale champion baa ngi waaj a dem pour dem bëre jéeg Petit Lo champion bi bis bi mu doon waaj ay mois tey ji ay heure moo ci des champion bi bis bi mu doon waaj ay mois tey ji ay quelques simili moo ci des mu war a jàkkaarloo xale bi nga xam ne tey Modou Lo moo koy indi waaye moom mii Ada Fass koy yóbbu de parce que doomu Fass la doomu Grand Dakar la doomu Ndakaaru la tey teewalul Fass waaye Ndakaaru lay teewal tey teewalul Fass Ndakaaru lay teewal moom Siteu bu anti di champion bu mag tey Siteu bu anti teewalul Fass Ndakaaru lay teewal war a janoog xale bi nga xam te ne moom la ñu wax Petit Lo muy ndaanaan di champion xale baa ngi noonu léegi mu départ xale bi dugg na ci biir oto bi waaye duggee noo xam te ne maara day taali duggin boo xam te ne wax dëgg yàlla waa noonu la demee ba tey gaa yi Siteu rek ñu dem day daw rek waaw tous bu dof bi bu kësal mi ngi nii tey gëm ngeen ne Petit Lo dañ koy wàcce ndam rek inshallah kooku du dara kooku du safara dañ koy lijjanti léegi léegi waaw noonu la demee kon tey Ndakaaru lay demal waa gars yi ba tey ñu nag Siteu bu anti ñu ngi nii ànd ak gars yi mais comme ni ma leen ko waxee saa su ne rek lamb moom affaire secteur la te gis nga ni ko gars yi di kiiyee waaye nag di sant waa police 4e ñu ngi nii taxaw pour sécuriser nit ñi ñu ngi nii taxaw pour taaral bés yi waaw noonu la demee waa tous ñëwel ni ñëwal tournel waaw amul arrêt Siteu kese amul leneen moom ñoom ñëpp xaj nañ si ñoom ñëpp amul la ngay ndeyem Siteu ndey sël waaw noonu la demee waaw ba tey gars yi ñu ànd ak mouvement bi baa ngi noonu dugg nga seen mbër dugg nga seen doom dugg nga seen rakk dugg nga xale bi nga xam te ne ndaanaan la xale bi nga xam ne champion la xale bi nga xam ne ragalul fu mu jëm moom Siteu bu anti muy ndaanaan di gaynde am lu mu gëm dox jëm ci war a bëre ki nga xam te ne mooy Petit Lo le grand champion xale bi nga xam te ne mooy Siteu bu anti di ndaanaan di champion am lu mu gëm comme ni ma ko waxee saa su ne ndaanaan bu mag a mag la mi ngi nii di dem jëm stade di génnee Fass ay tagg nday pam xool rek mo Petit Lo dërëm Petit Lo ñu xaar biru yooyu la fii Fass la fii taw moom bërewul ñu ñooy bëre ñun Petit Lo daa xaw jamono neex waaw noonu demee ba tey de gaay